sa làmb yéen ñëpp maa leen woo bu baax a baax. waaw yow nga sant yàlla di sant waa Guédiawaye bu baax liggéey Guédiawaye bi ñëpp di sant waa Tivaouane Peulh sama koñ Namara Baba Diaw Daaru Salaam Tivaouane Peulh cité enseignant yi ak Tivaouane Peulh bi ñëpp daal sa récupération bi daa gaaw Tivaouane Peulh laa dem sama gaale moom kii yow nga ne kii yow loolu wax si kii nga lan sant woon nga ba pare am yaa ngi am waxal tey benn micro la daaw Kër Massar benn Fass di ñaanal na sama mag général yàlla ko si borom may tam amul seet bi dama ko laal sant rek ñu wax ko te ma ne ko mooloo waaw yow waxal si kii sëñ bi waaw waxal si fii kii kenn santu fi fii amul taw sant ndax nga ñeme nga maa xool waxal si combat bi yow déggoo mu la yow wax bu bëri déggoo mu de yow amoo link yow doo bàyyi man waxala man nekk fa yëpp Tivaouane Peulh Tivaouane Peulh lañ ma doon dàqate wala fa lañ ma doon dàqate man kay diine yàlla nekk di dàqate diine ci kaw di yéeg di leen bëgg xam nga non xamoo ma mu du may kii Fallou Ndiaye toog na ko ba sonn kii moom jëlee avancement Abdoulaye Ndiaye dama koy sant moom xam na lu ma ko wax yéen ñaa ko daa ko bëre wallaahi waaw yéen ñaa waaye wuy ma ci li ma lay laaj yàcc sant bi doon na waay daa ko bëre wuy ma waxalal ci waxalal ma yàcc ku daa ko bëre yow da ngay xeex ak moom kii daa ñemee xeex ak man ku ko ñemee taxaw pour si dali xeex ak moom si àdduna amul loolu déggal wala loolu international sax dañ koy jox mën nga pour si dali international déggoo mu de waaw wooteel waaw wooteel waaw wooteel wooteel ok wooteel waaw wooteel wooteel waaw Sénégal diaspora bi di woo waa Malika di woo tam sama mbokk waa Malika waa moo naa ngi tapal la waa man Malika su ma xamoon léegi ma ñëw Tivaouane Peulh laa jógee non taxawal man Tivaouane Peulh laa nekk léegi Modou Mbaye xam nga nekk fa yàq yow yaa ngi ñàkk de bu yaa ngi ñàkk de ma ñàkkee rek xool ma sama boppee lépp ay ñàkk kon kii waru mën a téye pour mooy kii ma ci Tivaouane Peulh te xoolal dégg nga sama interview lu ma la wax interview naa la jëriñ Tivaouane Peulh dégg naa la tur amis taxat ma fi at ma rabi lu yéeme laa la wax waa Pël bu dëkk waa Pël bu dëkk comme ko soxla woon suba ñu indil ma ko rek man kenn kii bi ñëw kii bi lu ma la kii xam nga fan la yegg entraînement yemal jiw Malika yi jiw yoo xam ne dafa gàtt ay jiw yu càq ngeen yooyu ay jiw yu koy ay jiw yu montagne yu wóor Modou Mbaye bala ma wax dara damay wax ak waa kaso bi dafa am sax benn boy boo xam Modou Lo dafa yàgg si kaw Modou Lo kii Modou Lo bu njëkk ba dañ koy jàppoon moom famille bu bu léegi xoolal instant procureur moo la fa téye bàyyi nañ la ba ci kaw la Modou Mbaye procureur mooy arrêté fii du tribunal dañuy def face à face fii du tribunal mënu leen rek waaw déglu da ngay déglu fii waa déglu bi li muy wax ba pare